ndax Cheikh bu Mouhamed Kunta ci ñett yi la tegoon li nga xam ni moom moo doon siyaasaam ndax Cheikh bu Mouhamed Kunta kenn mënu koo xam ndax dafa bokk ci wa yaxluqu maa laa taalamuun Cheikh bu Mouhamed Kunta bokk ci zaalika fadlullah yuti man yashaa wallaahu zul fadlil azim ndax li Cheikh Sidi Lamine wax toujours histoire yi dañ koy tuxul ci làmmiñ yi parce que Cheikh bu Mouhamed Kunta la kenn mënta xam écrivains yi jéem nañu bind ci moom mais ils sont pas réussir chercheurs yi jéem nañoo chercher ci moom mais réussir wuñ ko nuxaat yi fréquenté nañ ko mais comprendre wuñ ko aarifiina billaahi ñëw nañ côtoyé ko waaye comprendre wuñ ko ndax il est mystérieuse ndax yàllaa ko nëbb mu bokk ak maqaama moom Cheikh bu Mouhamed Kunta Waysul Qarani nëbb yàlla nëbb ko mu nëbb boppam kon lu ci waay dox ngir feeñal ko rek jàppal ni yaa ngi ci ngërëmal sunu borom bi ndax yaa ngi ci màggal ormay sunu borom bi ndax Cheikh Mouhamed Kunta jaamub sunu borom la di sëtu yenente bi bokk ci xormay yàlla yi mu taxawe woon dëkk bi ci ñett yooyu sanc Njaasaan moom képp ànd feek njabootam mu metti trop waaye mu njëkk a ñëw taxawal économie mooy nañu liggéey Njaasaan dem ba doon le village premier producteur d'arachide dans l'époque ngir liggéeyam ak njàmbaaram ak taxawam rax ci commerce Cheikh Mouhamed Kunta demoon ba nga xam ni moom mooy le premier commerçant de l'Afrique de l'Ouest fu nekk mu am fi comptoir ci trajectoire du train bi commencé Dakar ba Mali fu ne am na fa comptoir commencé Thiès ba Ndar fu ne am na fa comptoir waaye loolu lépp soxlawu ci woon lu dul wane yoon bi maamam wane woon sallallahu alayhi wa sallam waaye nag amoon tam beneen aspect bu mu taxawal muy social mooy nit mësta yalwaan Njaasaan ba jusqu'à présent Njaasaan mooy seul dëkku sëriñ boo xam ne amul taalibe buy laara biraan te ay daara képp am na fi